terima kasih. Halo, kita sudah lapor. Pokoknya buat Allah. Ya Allah, asih barakat, berasih kubur. Kita kau wadah man, la barakat, wadah man jadi. Bari ufna di kino nyaki le. Ia lebih baik kau punya mereka minggu lagi yang nila, bukan kerja. Ini tak minyak, ini tak. Bukan yang minggu lagi, makin ini tak lebih baik kerja. Ini yang kita mau kerja, orang kerja ni ada kerja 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 kerja. Bosok. Ni lah yang ini kunci ni Allah kau lagi. Aku lagi nak kau punya sabar. Ia nak kau jadi kau kuda, asyik jangan lulus, asyik miskin dan makan, asyik ke mulma.
Assalamualaikum warahmatullahi والذين هم في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم بل هم الذين هم يصدقون بيوم الدين
mu ñew Casamance muy aljuma bu ñëk biñ ko falé mu
vidéo pas kaw ne fan lay julé ñu lako fay julé ay mu ne ko mu ne sama keur papa lay julé fay julé ay mu ne juma alaxidel mu lay julé fay julé ay mu ne damay dem juma umul khura fa lay julé lo fay def ni mu ne damay dem bu fa ñaan ndax ñom la gis ni jang nañu ñetti jooni kamil avant élection bi ñi ñak ni jang ñetti jooni kamil ci biir duma raja barakum ko ni am japp ci amna ko def mune nak damay delno ci ñukkal damay wër bakaw yépp waye suma mën ta wër bakaw ci jëpp nak dana jëm ci président ulama de mandé ndax kuma fa gis di doom soxna kuma fa gis di doom kadima kuma fa gis di doom bakaw nga xamni kat delno na bakaw ni jëpp ñukkal ñukkal ndax man ay nafé awma yaakaaru ko bakaw bu and ak baye jërëjëf ñu dina sant bu baax dila gëreum honorable député kenn ku ci rek xamna taxawaya xam ni mako waxe ci jongante bi nga xamanteni ci la joge ñu diko ñaanal yalla yalla koy yalla fay waye nak jombul kenn jang kat alquran yi ñoo fi nek wa amal jidar fa kana li qulamayn yatimayn wa kana يتيمين في مدينة وكان تحت كنز لهما لا لا بيته وكان أبوهما صالح بروفيسور فلاي دانل داني واخني وعمل الجدار دا فا امول بن نيت يالا بو دون خدا بروفيسور موسى داول موسى ابي نيت يالا مو جاب ني كودول موم بو خفا yalla ko ko nat ci mbiru yalla mu jeju ci bopom nagu ci bop te ku yalla bi tamal ko xam xam yalla ne ko xamna ko xamanteni ni du am yenente sax nitu yalla la buma may xamna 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 lu nepp mu and ak mom mu ne ko legi ci gattal da bi mu ande ak Musa mu ne Musa dama le damay and ak yow te buma and ak yow Musa ko bu gina and ak yow mu ne ko suma and ak yow lepp luma def ko ci lek ñam ben bi la rew ñu dégg ci ben dëkk ñu biñu dégg ci ben dëkk nak amna ñaar yu passé dé ci gattal biñu dégg ci dëkk bi ñu laaj wa dëkk bi né len ñun gatt la ñoo bëgg ngeen may ñu rek dañoo bëgg ngeen may ñu dafa ñuy fanaat dañoo bëgg ngeen may ñu osof ñu naan wa dëkk bi ñu len ñu xam ñu taraal ha may ko tax lay mëjul bax lay dé dé par lañu do wayé am daalé bu ko gi dëggo histoire ko légui nak wayé lima ci bëgg rek moy baax baaxayu woyju da fay amal jëri do biñu démé wa dëkk bi gankal la né ñu xam ñu taranga ñu ngi def taranga ñu dem fekké bénn nit bi daal té muy wañu daal biñu fekké nit bi wañu daal ku dar né Musa duñu dimbalé wa dëkk bi dama xal rek seen nit bi jubanti Musa la ko yow fofu fa gis may len ma len ñu bañ may len ma ñu fa ñu bañ ñu gis seen nit di waja daaru nga len dara nga tabax ci gattal ko dar na ko gis na bir bobu di daaru di waja daaru dafa amon benn nitu yalla bu nekkon fi ci am na ko li dund te bi mi gañu ay doom ak daw la ñu won yalla ñu wax yu benn ma ak ay malaika ñu ñew gas nit bi gel alal bi def ko ci suufu mil bi te dama ak ci mil bi daano te sank ñu ko rek bu mil bi daano wa nek bi bi ñewé des di gasat mil bi pour sampa ko rek bi daan ci alal xale alal xale def ko ba ni def lolu moy lo xamanteni dina ko joxe ndax ki ni ni wëjëlum sonné ci rew mi ni wëjëlum sonné ci kala ni wëjëlum sonné ci dëkk bi ni wëjëlum sonné ci doomu adamé ala ak sinje bu su ko wax sama kanam ci kanam bu ma djumul am la wala ba am djum mu ne ko ñun de gaga mas bara ñu mu na sax deug xam ni am na kenn ku ngeen fal ci gouvernement param sa dafa nek xam ni tank mu lu kenn kon honorable dum lay jox sa wacc wacc cheikh bi kontan bu baax jangat na ay kaade yu yu rew mi ndax wax na ko jorom ci telebe bi me xut ba dama ne ay ndaw la ñu fal
amin ya rabbi amin amin ya rabbi amin Thank you.
Professeur néna li jitu moy ñun ak yeen na ñepp wax alhamdullilah rabbil alamin. Té ñun ñepp ñu and comme niko yalla defé ak ay malaikam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ñun ñepp ñu julli ci nabi sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Mom mi professeur néna ku ne sant na yalla waye rawati na mom mi ki dem mom ndax té fi la ti la defé politiqueum ah ba yalla may ko itamit mu noppul lu bopam ci politique waye di mi politique taxul mu wonante ak ken ginnaw waye bu mu noppé tamit di politique taxul mu wonante te ken ginnaw bawul ken ken baw ndaxte limu rafetal non digantem ak doomu adamay taxna amna fit ragalul mu dugg ci ben keur diine ragalul mu dugg ci ben dekk ragalul mu dugg ci ben jakk ragalul mu dugg ci ben jakk fu ko neex jaar mu na wax ni mom del liko yalla sante wallahi li sayidina muhammad waxon ci ajamba al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamtu wa atmamtu alaykum ni'mati ay suko nexe mo ne lima yalla santon defna fi sam kettu lay katan ba egna ci ki fi mu jexe
Ani kaka region kelope,
kaduwa ka fu ngam sa hami ka bi wami si on tiyo karba alaji ka ngam ka ya wili ngam ka nam bi wili lal lina dan ngam ka fu nyol bi liya lo kuma bi balu ri ngam ka ngam ka zama si di wali ni moro ni ka fu na nyom ma na ta jo ma yote na ta duwa ye da bo ku puri ya lini si on ba ni ngom fi ya kura sa kuma ni no asa ya Ani son concierto. Pour la première fois, c'est devant de l'Église. Et pour la première fois, on a un premier ministre Casamance. Pour appuyer être président. Et ça nous réconcilie. La Casamance est réconciliée avec le Sénégal. C'est Ani Nole Kaofo. Fana Mouna Dimina pour Nole. Président de l'Assemblée nationale, on ne pouvait pas. À l'époque, on voulait être même président du Conseil économique et social, c'est pas Marassana à Pulaire. Président de la, on n'a jamais souhaité le Haut Conseil de la République parce que pour nous, ça ne sert à rien du tout. Donc, le Conseil économique et social, c'est le remplacement du Sénat. Donc, au Sénat, Alpha, il y a un tamou ou l'année pour conseiller le président dans les grandes questions. La, les priorités de l'heure. Donc, on parle d'Anne la Wolda. Tel Alpha, le Nyon Tombo, Madame le contrôle de vous, politiquement parlant. Mais, mille des silo, mort silo, on fait un yami, ben à ta, voilà, ça fait. Après, directement, ça fait. Pour que la paix, également, il mette la dernière main à ça, et qu'on lui apporte le Nobel de la paix. Merci beaucoup. Juma, Firdaus, Juma, Mourouba. Moy Juma, Mourouba, Diawa, Bagao. Né, moy Juma, bo xamanteni, ci ko sababu, té taxawu ci té jité Juma bi, té imam bi, té xalif bi. Muy président vraiment di man leni xalaati ci yalla. Mo mel ni fi mu fi def presque déclaration. Munna lawo ak lepp rew ko xamanteni rew mandel ne mandel yemul ci kessa ci ci kadama mandel yemul dombu ci gatti mandel yemul dombu ci guiné bissau mandel yemul dombu ci mali mandel yemul dombu ci guiné conakry waye mandel dafa di jappu suu région bi ba ngay dugg saral yoon amul benn rew bo ci la dañ ko fal ak na ko gën gep nak fu fepp fo xamanteni lamiñam ak tankam ak yeneen ak man manam man na fa egg mu dox fa japp na fa dox japp ne mom nak li koy jaar moy jamm Casamance ci am te Macky Sall do doore ko li ci dess tamit ñu dimbalante xal ñi nga xamanteni ñoo jëm ci pouvoir bi tamit yalla deugural leen yalla saxal leen yalla dimbalé leen yalla doole leen ba lepp yalla Casamance am jam ba kenn ma ñaw mo kenn ko xamanteni dafa yëndé dafa wone ni dëkk bi dafa am li fi nit ci di ragal lu melni walu ñeex bëgg na yalla ñaan na yalla te bu day déllu wat ci ginnaw sëriñ yi ñi ala ci sidiya ñu yokkat ñaan dimbalé xalé yi nga xamanteni dimbalé président Jomay Fay tax yalla dimbalé ko mom ak ñu andal mom nak professeur ko professeur Ramsa Kaffé né dañ ko def délégation mo bind ma bu dem wax jaakaaru president ñu wax ak mo mu ak nak Ousmane Sow ne jamm Casamance nak jël na ko mo professeur dañ ko jëm jo xamanteni mo
moy président do may may ak premier ministre bi nga xamanteni moy Ousmane Sonko nga xamanteni ñom ñaar ay kan la ko leen xam ñom ñaar ay ay la ñom ñaar ay neegi sepp la ñom ñaar do bokku lepp do bokku ney ak baye muy gën jamm kanata dila ko gëna dëgg yalla dimbalé len yalla doonal len yalla xaxé ci yalla katar len waye faté ko tamit député yi nga xamanteni moy ko ci melni ay dafé ak ñu melni honorable député ci melni mom ak ñu dul ñoo ak defu ci bu yalla may am waye té mu nekk ci réew bi woor ko ni bu doxé dina am jàpp bu yaakaar ni bu waxé dina am jàpp bu yéene dina am jàpp bu ñaané dina am jàpp bu doxé dina am jàpp bu ngi jël dem bu kaara ba ko tekk ci réew loxo Sénégal yi yépp bu ci gattal défé na ni mo mu né wax waxam li la ci mu na form docteur ko bobé loolu la ko ko sen barab sa da fay ñaan te muy kilifa néna jamm ji rek bu dé am na lu ko dessé ci bëgg bëggam ci politique moy lepp lu bëggoon yalla may dañ ko waye benn dina mëna ko sax ndax mom amul pour Casamance Casamance bu yalla tan doomu Casamance na fi la amé réppam fi la amé taram na Casamance mo bëgg mo bëgg Casamance kon lepp lu mu am rek dina yéné jamm Casamance ci sax Kami Assalamualaikum. Lolu lepp veye tamit serignam la moko doy mom deyalé nga waxtan ko waxtan ñom de professeur contona ali honorable ay dafé ñi ngi nuyu professeur ak honorable ay dafé ani délégation de bonne en France ani bonne en Touba ani ak délégation bu melni ñu joggé France ak ñu joggé Touba na douane nous comme professeur ya fa ñami présent parce que Diomaye Faye ani Ousmane Sonko premier ministre ani ay daf nanu ñaanal président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak honorable député ay daf professeur ya da jenken até mu fonu wala mu ko honorable ay daf té wala mu ntel la Diomaye té fi wala mu ntel la Ousmane Sonko né sa développement né na do meuna wax bopam do meuna fat bopam yenen bi neena amna dekk go amna dekk bo xamanteni bu ko nek ki waxe mu na ñaaw waye professeur dem bugul wax moy ay nitok ni ñoom suñu pagaw fi mom moy suñu Ousmane Sonko moy suñu Diomaye Faye parce que kabil wol bet solo solo waxu rebe kasso kono Diomaye ni Ousmane Sonko ye ñu nekké flolu ni suñu dal di fon peti até dé ni man ko ndax el ambi kélo lé fobi bo ta kasso kono yalla wacce natu ci kaw ñaar ni ndax natu jaam alamu jaam jaamu yalla ba bi yalla wacce natu sen kaw bo ñu boy bo ci teggutul ci ñoom ki ñi bayyi won sen ginaaw mo taxaw sen ginaaw ki a jëm ci la taxaw na len ba dara yaa Kabri François Pan téléphone fo en account fo ala sidira do banyam abola yani président Macky Sall ato dum ak abla ordinata wol bebu kana pa kaw jante man do abla ala sidira so fo ito nya ala sidira dramé ni abla de munke man la fani président yo kafa o folo o sunta molle la ani ala sidira do jabo na la barko na la sobeya union des éléments du mandeng ak ay le ko Makisal mun na sa wol beew ka tambis jamaalay man dum alaysi de drabe ka
auto ni te ala yete buña wala bi parce que tele mu domay ni yo dolti ala yo di tele mo def professeur abram ta defal mu jall ko fanak mais sendo mom fi lawani banko kanja ñen tele nga kumul foya koy ime ferro le becra dron yé ci so fanu parce que cadre dans ce jeté banna nté mu kat yame je travers grand pierre sengo c'est un cadre c'est un intellectuel ñi ñi le mu so dial ifama ibulo day be anel sek mu jandi mu lefi anel sek professeur san sek ni ala sire drama e munke professeur balla sa yakara buta ibe kili te be kam parce que c'est la donne à changer ibulo day be tu ite harie mota tale bulu par yi fanane ku de ndiw si mu sotno ni yo ke dron sedu sare bulu ko no fa ada da wato bi nan andu par ni me kili isi jawul sot ifama do ay ala sire do ay ne ko de ko ala barka merci ala ka Ngasuk, ngasuk. Lo xamné su féké dañuy priorité nationale ñu bokk na ci priorité nga xamné président
également discours à la nation, 3 avril, on a été commis, comme également le premier conseil des ministres, Ada di dalam betul.
Kenn ku ki ne mom moy defa wa fa kenn ku ki ne la dem jeul bayam reñu bi
ñata bi ñëwé kay ma kélé ku né né ko def nañ ko ma tan mo kilim bool ko waye ku amal ku kenn ci ñoo da nga fa ma ma wolé bokku lay ñu baye lu né né ko lak ci sori ka bi ñu benta bi ñu tassé ak ala palé bi do wax ñu ba ko té mu né lé sama palé dé nga fay dañ fay sapp ci ci digënté asana na su mi ma fa ma fa né né ci ñu baye da nga fa ma ñu né nga mu dégg ñu ku lak ci baye lu né lak ci ko Ayalo ya faale mu wax len nak jeli tabaxay faale ci digeenté asma ko tamini benda ñu day ya ñu ngi garo ñu laj kili wilta kenn ci dug ci mbolo ka ñu tolde ne ko jundé bari ko ka faale lo para ko ñu tabaxal la faale ba ñu soora ka wala waye ñu soxla may pana bi ñu ngi beta wax kay ki me fa ma fa président ñu nek yow ko yow sa baye kay mi wa wa mu nek yow ko sa baye Ay bal fa sotaye mu am yermande ci wax ka ci banko kanani ka ci banko yalla
Babo Yusuf.
Nasiru minallahi fadil.